وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، في هذه الأيام يحتفل غالبية المسلمين في شتى بقاع الأرض بميلاد نبيهم صلى الله عليه وسلم، شكرا لله وردا للجميل، وحق لهم أن يفعلوا، لأن ميلاده صلى الله عليه وسلم كان إيذانا بتحرر الإنسان من عبادة المخلوق لعبادة الخالق وحده، مع كل ما يترتب على ذلك من سعادة الدارين. لنستمع إلى الشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه يلخص لنا ما تمثله ليلة ميلاد النبي عليه السلام للناس عامة ولمن قبلوا دعوته خاصة. ليلة مولد النبي ليلة محو الريب، ليلة محو التعب وتهرد التأثم، بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والصلاح مع اندفاع النقم. والاحتفال بميلاد النبي عليه السلام يكون بمختلف أنواع التقرب إلى الله تعالى، ولا سيما قراءة القرآن والصلاة على النبي عليه السلام والتوصية على الأهل ومدارسة الدين. وهذا ما يسير إليه الشيخ الخديم رضي الله عنه وأرضاه بقوله: تعظيمه بالسنة يقودنا للجنة، به ازدياد المنة لمخلص معظم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. يحسن بنا في أيام الاحتفال بميلاد النبي عليه الصلاة والسلام أن نتذاكر حقوقه علينا معشر المسلمين. من هذه الحقوق بعد الإيمان به أيها المؤمنون محبته فوق محبتنا لأنفسنا ولجميع الناس. يقول عليه السلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ومنها توقيره في حياته، وتوقير سنته بعد وفاته، وعدم تفضيل شيء عليها. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. ومنها تحكيمه في جميع أمورنا من خلال سنته مع الرضاء التام بحكمه. يقول الله تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. جعلنا الله ممن يقومون بحق رسوله حق قيام. ki julli ginnaaw bi ñu sant yàlla tabaraka wa taala julli ci yonente bi alayhi salaam ci bis yi di ñëw bu soobee yàlla li ëpp ci jullit ñi dañuy daje ngir bég ci feeñ ak yonente bi alayhi salaatu wa salaam muy gàmm. ñu cay bég nag ngir sant yàlla tabaraka wa taala ci xéewal gi mu leen defal ak delloo ko njëkk. loolu muy def nag lu jaadu la, lu yellu la, ndax yonente bi alayhi salaatu wa salaam ak feeñam ci kaw suuf daf doon yëgle ne doomu aadama gore na bis naka tey ci jaamu keneen ku dul yàlla tabaraka wa taala, di jaamu yàlla rekk mi nga xam ne moo ko bind, ànd ak la cay toftalool ca loolu lépp ci texeeg ñaari kër yi muy àdduna ak alaaxira.
moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di ñu tënkal njariñ li gàmmu am ci jazbul xulub mu ne woon guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñe àdduna màggal ko guddi la goo xamante ni mooy far sikk sàkka mooy far ab coona mooy laabal boroomi bàkkaar itam nee na mucc nga ca texee nga ca mbégtee nga ca nee na tonoo nga ca ak mbaax ak njàqare yuy jañu moo tax na kuy bëgg a dundal guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bëgg a jot ci njariñ yooyu sëriñ bi wax da nga koy dundale ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam rawatina jàng alquran rawatina jàng xasida di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yaatal sang njaboot ak di jàngalante suñ wàllu diine ngir gën a mën a laabire loolu lépp nag la sëriñ bi tënk ci bayit bi mu waxee ne tanzimuhu bis sunnati ku bëgg a màggal guddi yonent bi da nga koy màggal ci sunna te mooy nga def ca lu neex yàlla nee na soo ko defee noonu yaquuduna lil jannati loola moo ñuy wammat ba tàbbal ñu àjjana te itam nee na bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muaddami nee na ab xéewal ca lay dollee ko waaye kan mooy jot xéewal yooyu nag nee na mooy kay sellal mooy ka nga xam ne la muy def da cay bàyyi xel yàlla tabaraka wa taala da koy def itam ngir màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag ñu xam ne yoral nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay àq yu bari waaye dañ ciy tudd yenn rek bokk na ci àq yooyee ñu yoral yonent bi ñun jullit yi mooy ñu bëgg ko lu ëpp li ñu bëgg suñ bopp lu ëpp itam luñ bëgg mboolem nit ñi ndax yonent bi moo ne woon kat kenn ci yéen la ak ngëmam di mat du mat mukk lu dul ne dama koo gënal way juram ak njabootam ak mboolem nit ñëpp kon nag ñu xam ne bokk na ci àq yi ñu ko yoral mooy bëgg ko te bëgg yonent bi nag mooy defe ndigalam bàyyi tereem qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah suñu borom tabaraka wa taala itam yàgg ñoo xamal nan lañu war a nekk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu waxoon ne bu leen di yëkkati seen ak kàddu ci kaw kàddoom bu ngeen nekkee ci kanamam di wax sax bu leen yëkkati seen kàddu ni ngeen koy defee ci seen diggante bu fa yonent bi nekkul ndax nee na su ngeen bàyyiwul loolu seen jëf mën na faa jaare ba yàqu yàlla nañ ci yàlla musal mu tegoon te itam ne ñi nga xam ne buñ toogee ci kanam yonent bi dañuy wàcc seeni kàddu ngir wormaal yonent bi nee na ñooñee mooy ña nga xamante ni sunu borom natt na seen xol ba xam ne ak ragal yàlla nga ca ñooñee nee na njéggal la leen di fay ak tuyaaba ju mag mu teg ca ne ñi nga xamante ni kat bu ñu amee ay xaritam jëfandikoo wuñ ko mooy ñay jooru yonent bi naan ko Muhammad di ko jooru ma mel ne dafa nekk seen morom nee na ñooñee kat bu ñu amee am xel itam jëfandikoo ko nee na la gënoon ci moom ñu muñ ba mu dikk ba ci seen wet la ñuy wax ak moom ñu wax ko moom ci ndànk loolu ku nekk xam na ne kon sunu borom bi mu koy wax ngir xam ne yonent bëgg ñu warmaal yonent bi la teg ko fa mu war a tege bokk na ca àq yi ñu ko yoreel mooy moom yonent bi mooy lu mu àtte di nangoo àtte woo ci àtteewam ay àtteem ci mboolem sunu mbir yépp nangu sunnaam te bu àttee ba noppi itam ñu nangu àtte ba dem ne ko àtte ñu te lu mu àtte mu neex ñu loolu la sunu borom waxoon ne gaañaa ngi nii ne gëm nañ de waaye seen ngëm gi du mat mukk lu dul ne buñ dikkee ci yow nga àtteel leen ñu ñëngoo ñëw àttewu sa kanam ba noppi nangu sa àtte loolee suñ ko defee la seen ngëm doog di mat kon yàlla nañ ci yàlla yeggale te lañ cee def lépp yàlla na ko sunu borom nangu tam dëppoog bayit woowu sëriñ bi waxoon ne tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati kon yàlla nañu ko yàlla defal yàlla na yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy taxaw ci àq yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngën ji àq ngën ji taxawaay yàlla na yàlla jégal sunu mboolem bàkkaar yëpp li ñu yëg ak li ñu yëgul li ñu feeñal ak li ñu nëbbu yàlla na def ñu ragal ko mën koo jaamu mën a sellal jaamu ko te yàlla na yàlla nangu jaamu googee sunu borom képp kuñ mas a yoreel àq ci sa mbindeef yi yàlla nañ ko fayal ba mu bañoo topp benn àq ëllëg yawmal qiyaama sunu borom mën nga ko sañ nga ko yàlla na nga ko def subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin